بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وجنوده. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن خطب المكتوم برزاق البرازين تاج العارفين مميد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. ورضي الله عن شيخنا ومربينا أبا المنصور وجد المنصور شيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi nga xam ne tabarakallahu ñoo ñuy bàyyi xel ci Talibe TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara macha allah di wax ne ñëwaat nañ ci émission bi nga xam ne moom mooy Daarul Habibi. Daarul Habibi comme ni ma ko doon waxee mooy kër soppe ñun nag suñu kër soppe mooy kër Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. macha allah Daarul Habibi tey suñu kër soppe ñu demoon tey ba Grand Yoff jëlee fa suñu soppe macha allah andi ko tey ci Daarul Habibi muy Oustaz Dieye fa tabarakallahu nga xam ne képp ku miin tant yi nga xam ne ci la ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daayira yu mag yi nga xam ne tabarakallahu ñoo aju ci kër Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di nga ko miin tabarakallahu balaa ñoo sori ñu bàyyi ko mu nuyoo Oustaz salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydou Ismaïl ñu ngi lay delloo nuyoo di la delloo ziyaara di la bal xaq di la bal xaq di la ñaanal jàmm yaak ñu ngi fi bokk nekkal yépp di am kontaante bu baax a baax ci ñëw bi ñu fi ñëw tey ci sa ndigal ci Daarul Habibi ñu di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla yokk ko yàlla yàlla barkeel kër gi fu ñuy dégg kër yépp yàlla na yàlla def ñu dégg ko fa. ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm jërëjëf ci kàddu gi. fa tabarakallahu mbokk yi mi ngi noonu ñu dégg nuyoo ba am solo boobu kon boo ko defee Oustaz balaa ñoo sori rek ñu bëggoon a xam tabarakallahu bu ñu bëggee xam kan mooy Oustaz Dieye loo ñuy wax. waaw kan mooy Oustaz Dieye mooy Oustaz Madické Dieye moom daal benn ndongo la rek boo xamee ni sax motul ndongo waaye nag mu nekk ci daara ji nam nami diiru ndaw ba léegi noo ngi ci di gëstu xam-xam doonte sax lan ci am barewul waaye nu fas ci yéen am ci taxawaay nekkit koo xamee ni sunu yëngu yépp mooy lislaam waaye ci biir lislaam bi tariqa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ci biir loola kër Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu mooy sunu yëngu ñu dëkk fii ci Grand Yoff bokk ci daayir bu ñuy wax daayiru ansaaru diin bi nga xamee ni mi ngi aju ci Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo yaddahu llahu wa nasara ak mbooleem daayir yi nekk ci Grand Yoff yépp ci turu Hadratul Maliki bi nga xamee ni mi ngi nekk Grand Yoff composé daayir yu bare ñëw nañu teew ci loola. macha allah ñu teew ci loolu xam naa balaa ñoo dugg ci mbiri daayira yeeg mbiri nabi yeeg yooyu noonu ñu bëggoon a xam tuuti ñu waxtaanee Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu nga xam ne moo waral coow li macha allah loo ñu ciy baaxee ci Sidi El Hadji Malick. waaw xam naa Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu jafe na sax mag xam ko rawatina ndaw ndax moom baxru la saxilu la géej la goo xam ne amul tefes da nga ciy xuus rek ba la nga ci mën a xuus nga wàññeeku waaye moom amul tefes kon lott nañ mag sax xam ko rawatina ndaw mu mel nag moom Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu mu ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax gaaya ci ñaari ñu tedd abawayni sharifayni muy maam Ousmane Sy ak maam Fawade Wele ñoo meññ Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu Cheikh El Hadji Malick gane àdduna ca gaaya waaye itam nekk koo xamee ni yàlla dogal na yitteem mooy gëstu yàlla tabarakallahu mu sonn ca daye coonoom ba ñi mu àndaloon ñépp moom Maodo kenn ku nekk ci ñoom li nga xamee ni moom nga yaakaaru Cheikh Hadji Malick ba ñëw ci moom Maodo def na ci yow lu kawe sa jort waaw ñi mu àndaloon ñépp kenn ku nekk daal li nga yaakaaru ci Maodo ba ñëw ci Maodo bi nga ñëwee Maodo def na ci yow lu kawe sa jort waaye ni mu ko defee ci yow it mooy barakallahu def ko ci wàllu teggin def ko ci wàllu yar waaye def ko ci wàllu bëgg njaboot
xiir njaboot yi ñu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam loola bokk na ci li nga xam ne mooy Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu. waaw nga xam ne comme ni nga ko waxee léegi ñi nga xam ne dañu ñëw ci moom dem lu ñuy sàkku am na ci ñoo xam ne sax dégg ne bañ ciy ñëw fekkoon nañu jàng ba am lu ñu xam kon dafa am leneen luñ doon sàkku lu bokk la ak loolu. waaw loolu am na ndax Cheikh Hadji Malick am na ñoo xam ne bi ñëw ci moom am na ñoo xam ni làqoon nañu as lëf ci xam-xam làqoon nañu as lëf ci ciru yàlla waaye nag bi ñu gisee Maodo kenn ku nekk ci ñoom la nga làqoon dafa mel ne xamatoo dara bi nga ñëwee daal danga wàññeeku nekk njaboot ci Cheikh Hadji Malick di ko déglu ndax li taxoon nga ñëw xam nga ni yow mënoo ko ci sa bopp waaye am nga yaakaar ni Cheikh Hadji Malick ñi nga àndal dana ko def ci yow moo tax bi ñu ñëwee ñoom jël seen lépp bàyyi ko Cheikh Hadji Malick Cheikh Hadji Malick it barakallahu biir ba ñu fees am na si ñoo xam ne bi ñëw sax mën naa dara nekku fa waaye nag Maodo duy na leen ba kenn ku nekk ci ñoom di Maodo mu sotti dégg naa ci benn góor mu wax ne Cheikh Hadji Malick mboolem ñu nekkoon ci moom mbaa xam nga woon ci moom def na ko si ñoom njub ga woon ci moom def na ko ci ñoom xam-xam ba woon ci moom def na ko ci ñoom kenn ku nekk ci ñoom rek Maodo yee na la ba nga yeewu mu xamal ku yàlla ba nga xam ko mu xamal Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ba nga xam ko Maodo bàyyee la ak sa bopp waaw li jafe mooy yee nit ba pare wàññeeku bàyyee ko sa bopp Cheikh Hadji Malick loolu def kenn ku nekk rek def na ci yow la muy def ci yow waaye libéré la bàyyi la ak say bopp sa bopp mais bàyyi la ak say mbokk loolu mooy liggéey Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala bàyyi la ak say mbokk kon bu ko defee xam naa ni mu mel ni liggéey boobu itam yéen ustaas yi ñi nga xam ne tabarakallahu yéenay jàllale ba tey message bi yéen a ngi ci liggéey bu mel noonu pour di ko dugal ci bopp xale yi ndax ñëpp mënuñoo dem daara Serigne Babacar Sy dégg naa boo gisee mu sosoon daayira dafa bëggoon ñi ciy jàng est-ce que xale yi daayira yi ñuy def yéen a ngi ciy gis benn changement boo xam ne bu wuteeg avant ñu ciy bokk la wala waaw am na daa ci gis ñoo xamee ni biñ ci avant ñu ciy bokk ak biñ ci bokkee ni ñu mel wuute na ndax am na si ñoo xam ne daa gis ñu benn changement bu am solo lenn rek mooy xawli catastrophe bi tuuti mooy ñi da wuute daayira ñëpp lu ci bari jànguñu waaw dafa ci bari ñoo xam ne jànguñu te itam nag am na loo xam ne ku ci sóobu war a mën a gëstu xam-xam waaye am na ci ñoo xam ne jànguñu waaye loolu daal mooy catastrophe bi nga xam ne moo ci am waaye damay wax ni daayira daal bépp daayira boo xam ni li ngi aju ci kër Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu man damay wax ni ku dugg ci daayira ren ba déwén te gisoo soppeeku ci sa bopp ñaar rekk mooy am yow ma dugg ci daayira ba pas-pas bu wóor bëgg a defar tax nga dugg ci wala daayira ba nga dugg ñi say wax ak yow waxuñu lu lay defar waaw nit ki nag boo ko bëggee wax lu koy defar dangaa naan ko yàlla nee na yoon ci bi ñaar est-ce que loolu du dellu ci ustaas yeeg yooyu waaw ci ñoom la sax mën naa wax ni ci ñoom la ndax léegi li xew doo ko xam parce que bu fekkee ne dañ ne daayira nga jógee fa dem boo yeggee bu woykat yi woyee ba pare tabarakallahu joxe koo xam ne macha allah kenn du xam lu muy wax yooxoo mbéy yooyu xale bi ñu ci mën a jëlee xam-xam boo xam ne booy bu ñu yeggee dañ ci mën a xam seen borom waaw loolu am na maanaam damay faral di toujours ma wax ne daayira yi nanu wàññi folklore bi ndax itam nag woy yi moom am na solo ndax danga dugg ci xol tooyal xol waaye nag su woy yi jeexee te woy sax war nañu ko teg ci teguwaay wax naa barka démb ci benn daayira ma ni léegi néew na nga dem ci daayira mbaa gàmm ba sa rangoñ tuuru ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax li war a tuur rangoñ mooy woy wu dugg ci xol nga yëg ko sa rangoñ tuuru léegi nag loolu jafe na ndax lu ci ëpp ñaaree danañu woy sax am na ñoo xam ne danañu woy doo xam si lu ñuy wax kon côté folklore moo ëpp bu dee ci wàllu nun ustaas yi itam kazaalika naka noonu baat na si ñoo xam ne topp nañu folklore bi ba loolu ñu ko ñu wax la jëriñ nit ñi lu ñu ko def ñenn xëy na li nga xam ne mooy base bi di sabu bu xam-xam ñu war ko jàngal xale yi am na ñoo xam ni tanewuñu ñëwañu lu bari nit ki ne boo ko bëggee jàngal tane woo ko xalaat naa ni njàng moo dox loolu mooy gàllankoor lu ci ëpp. est-ce que am na ustaas yu ndaw yoo xam ne itam amaana gëstu bi war ci ñoom lañ nanguwul ba pare bëgg dem ci daayira di waxtaan est-ce que loolu itam du métti. waaw foofu lay waxee mooy am na su ñoo xamee ni li ma la waxee rek moo ci nekk xam nga
ñu baal ma ci waxin bi du xeeb kenn ndax man maa ngi ci biir waaw maag ñoom ñoo ci bokk yëpp man xëy na tànnewu ma ci kenn ñi ma ci raw sax lu di jeex waaye nag ban na si ñoo xamee ni barakallahu daal lu mu néew seen xam-xam moo des xam-xam nag bi ñu toll mooy jàng fiq waaw ndax lii defar daayira li ko taxaw war a jóg mooy sa jaamu yàlla mën a rafet jaamu yàlla nag mënul rafet mukk te ki lay orienté amul fiq ndax bu boobaa du la wax ni nga war a jaamoo yàlla kon fiq mooy rafetal jaamu yàlla bari na ci ustaas yoo xam ne ñoo man ñoo ci yem ci côté boobu loolu mooy li ñu manqué ndax néew na ci daayira booy dem ba daayira ba jeex nga dégg ko ci yëkkati benn masala laajte ko wala nga laajte masala sax ñu tontu la tontu bu leer bariwul wala nga gis ustaas boo xam ne maanaam xëy na mën naam rëy la moo xam rus la nga laaj ko masala boo xam ne xamu ko au lieu que mu ne la xaw ma ko mais du ko wax dafa koy jiima tontu ci erreur boo ko defee ne muy masala boo xam ne mën na indi catastrophe bu dul jeex loolu mu ngi yaatu xam nga itam ustaas yu ndaw yi ñi nga xam ne tabarakallah dañuy bëgg di waxtaan comme léegi-léegi ni seen morom woykat yi di wayee buñ doon jël benn bis boo xam ne dañuy dem ci benn kilifa wala benn sëriñ wala benn ustaas comme yow nga xam ne yaa leen ciy jiitu yaa leen ëpp ci métier mi yaa leen ci gën a yàgg ñuy ñëw di xool benn bis boo xam ne ci semaine bi dañuy ñëw di ci sottante xalaat léeg-léeg poser question wala léeg-léeg sax jël darsu pourquoi pas jël benn téere dégg nga jël darsu bu ñu yeggee mën na leen a dimbale comme yow daayira yëpp mënoo ci waxtaan léegi ñoom ñooñu bu ñu yeggee ci yeneen daayira yooyu di am lu ñu waxtaan lu leer loolu la ci am njëriñ waaw loolu nga wax mooy côté daara bi nga wax rek waaw mooy ki nga xam ne dafa nekk ci daayira ñun yaay ustaasu daayira bi war nga mën a góorgóorlu ba duma ni masala bu jóg ci daayira ba nga tontu ko waaye war nga mën a góorgóorlu nga fukki masala bu ñëwee ci yow lu mu ñëw ne boo nga tontu juróom ñi waaw waaye bu fekkee ni benn masala sax mën a ko tontu doo sawar sax ko la laaj ndax kii sawar ñu laaj ko day fekk dem ko defe ñaan ko tooñ nga fii nangam ki nangam jaar na fii damay faral di wax ci suñu mbokk waykat yi toujours moo ko leen ko léeg-léeg nga waxtaan ba pare ñu ne loolu tey nañ ko mës a dégg déedéet dégg nañ ko bu dul tey saaru jay la boo xam ne yow mi ustaas boo nitewul danga naan jàpp ne yaa fi raw fekk na déedéet saaru dóor la boo xam ne ñi ngi la koy def boo xam ne boo bawul xel ay jay la waaw ay jay la defe ne yaa fi raw te fekk rawoo fa ndax loolu ngay wax ku déglu ñu la jur mag la ci xam-xam suñ ñëwee ci yow naan li tey laak ma sa dégg saaru jay la boo xam ne boo ko toppee mën na leen sànq waaw ko defee moo la sànq ko defee loolu rek moo ci jenn jëm barke sal dinaa ko faral di wax ci daayira yi dangay gis daayira boo xam gis nga daayira yi dangay gis waykat boo xam ne mu ngi ci daayira bi yàgg ci dana way ba jeexal ñu bari ñu yëg sax ni way na mais bu ci benn gan waykat yegg see léegi dangay gis ñu sànni ko portable yi ñuy sànni ko kol yi soo paree ñu commencé jël ay numéro même dem na ba ci ustaas bi nga xam ne mooy ustaas daayira bi nga xam ne fu daayira bi soxlaa mooy jóg bis bu ganu ustaas ñëwee bu ko xaw a gën a mën a wax bu ko defee ci foofu rek la ñu koy wan ni que nangam a ngi nangam sànni ko yi portable yi jël numéro yi waaye nag boo fa ñëwee ñëwati bi tey borom seetlu daa gis ni sa ñëw bu njëkk ak ñëw bi nga ñëwaat bokkuñ kon mooy ñoom parce que ànd ñoo kenn ñu ànd la xëy na mooy ki bees ñu àndal waaye yow bees boobu ak xumbaay bi bu mu la yóbbu fexeel ba booy wax rek na nga wax loo xam ne ku ko dégg dana xam ne tegu ci teguwaay waxal loo xam ne ku la weddi nit du ni kenn du ma weddi waaye fexeel ba la ngay wax ku ko weddi ku mu doon danga xaw a sore ndax dara fa teg loo xam ne muy gën leer la mu weddi waaw ndax weddi tam tegoo ci dara baaxul waaye waxal daal loo xam ne ku la weddi ku mu doon xalaat naa ni bu la kenn weddee ñett daay la dëggal mais comme bu ngeen nekkee ci daayira yi di waxtaan di chaque jour yéen a cay ne bu ñu amee conférence dem jëli benn waxtaankat fenn wala jëli benn waxtaankat sax tout pere ne ko kaay waxtaan nañu bu jeexee nga desaat ak ñoom ci daayira ba est-ce que loolu itam jotu leen ustaas ngeen xoolaat boobu taxawaay waaw kooku moom du fi jeex loolu bare na xëy na li ma wax moo ci nekk mooy ñenn ñi xumbaay lu ñuy bëgg génn suñu ustaas bi kat mën na am xam-xam mooy xumbul ba tax na bu ñu amee programme seet keneen ku gën xumb ñu indi ko waaye du ngor ndax programme lañ ba diwoon la daayira bi nag bis bu semaine bu nekk la kon nag sa ganu tey
waroo ko jënd sa dëkku démb kon oustaz bi war nga ko mën a jox cër boo xamee ni lu mu wértu wóor dana xam jox nga ko cër waaye nag nit ñi moom gan lañ bëgg dem na ba ci waykat bi way daayira bi ñaare bu ñu amee programme wala ko ñu jox la ko dañuy wuti beneen waykat jox ko programme bi ñoo ko toog ci gannaaw buñ paree nga ñëwaat di sax ak ñoom bu ñu paree yaay di sax ñu ci daayira bi te dana fa jëlee sax loo xam ne yow mi nekkoo ci daayira bi wala ñu defal ko xeetu teraanga boo xam ni yow mi oustaz ci daayira bi mosuñu la ko defal wala yow mi waykat ci daayira bi mosuñu la ko defal loolu seen taxawaay la war a doon ngeen a war a xool loolu après nu ngeen ci taxawee waaw loolu lay xam nga am na yoo xam ni doo ci mën a taxaw ndax nit day la ci mën taxawal waaye mën a ci taxaw ndax soo ko waxee mu jur leneen waaye ñi nga xam ne nag ñooy seetlu te bokk ci daayira ba lu jekkul jaadul sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan na wax ni suukaru koor yii ñuy jël di ko yóbbu feneen nee na yàq du jël la dal ndax bari na koo xam ne masala ba ca daayira ba la koy laajtee oustaz ba tekki ko mbaa mu seet feneen fu mu gëstu pour ñëw tekki la ko kon ba tax na am na yoo xam ne bala mu koy jël di ko yóbbu feneen wax dëgg yàlla jox ko ci wàllam moo gën a jaadu. macha allah xam naa li fi waxal ni yëpp xale nga koy waxal waaye itam allahumma la abdu waaye gis nañ daayira yu bari fii macha allah Grand Yoff yaa koy waxtaan amaana xam-xam bu ñu dégg ngay wax ci daayira yi ñu wóolu la lan mooy sa secret. dëgg yàlla xaw ma xam naa daal li ma fas yéene daal mu nekk sama dund mooy diiru sama dund fas naa yéene nekk taalibe waaw fas naa yéene nekk taalibe soxluma leneen lu taalibe waaw soxluma leneen lu taalibe di ñaan yàlla loolu yàlla saxal ma ci yàlla bu ma mbooloo yóbbu yàlla bu ma xaalis yóbbu yàlla bu ma leneen yóbbu yàlla dimbali ma rek ba fépp foo xam ne nekk naa fa rek ma nekk fa njaboot ci kër Cheikh Hadji Malick te mooy yokk fa liggéeyam yokk la ñuy wax ndax Cheikh Hadji Malick bu liggéey ku mën ko wàññi waaye nekk fa koo xam ne da ngay gën a taaral liggéeyam mooy daal nekk koo xam ne bu njaboot Cheikh Hadji Malick ñëwoon fekkal nga toog doo soppi wax doo soppi toogaay loolu daal laa ñaan yàlla dimbali ma ci ba fu mu mën a toog fu mu doon ñaan naa yàlla bu ma fa njaboot Cheikh Hadji Malick si fekkee fas naa yéene bu ma fekkee may wax du ma soppi sama kàddu ñaan naa yàlla bu ma fekkee ma toog du ma soppi sama toogaay waaw. amaana kon modeste boobu noonu la daayira yu bari gis yow ba tax ñu wóolu la di la jox seen kii nga leen di gindi ci yooyu macha allah am na solo itam kon bu ko defee ñu jàll ci yeneen yi ci des mooy wax dëgg yàlla dañuy fekkee say jotaay yu bari dina wax dëgg yàlla waxtaan yi dina am solo lool dina am pédagogique waaw dina am pédagogique trop macha allah xam naa ne comme ni ñu ko waxee léegi rek ñàkkul ne ay daayira yu bari ci loolu lañu gis ba tax na ñu lay jox seeni daayira yooyu waaye itam daayira yu ci bari dañoo gis comme Ansaaru Diin boobu nga wax ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara fa tabaarakallaahu fa la ñu bokk nit ñi ñu tënku ci kër Cheikh Sidi Hadji Malick Maodo macha allah di ko ñaanal guddi fan ak wér bu baax incha allah bi léegi ñu jëm ci yeneen daayira yi ñuy gis daayira yi seen alaaxa ak sëriñ bi yu ci bëri ñu koy bàyyi ci yow ndax keroog dem naa benn réunion wax dégg naa ñu naan nañ xaar oustaz ñëw rendre ñu compte lu ñuy wax ñu soo ko wax kóolute boobu diggante yow ak sëriñ seeg daayira yi waaw moom lay man damay faral di wax ni man fépp foo mën a nekk am fa kàddu bu njaboot Cheikh Hadji Malick si ñëwee kàddu ga amatuma ko moom ñoo ko moom ba ñuy delloo ba maa jël seen kàddu ndax fu ma nekk rek man pour man ñoo la fa nekkal keneen ku mu doon nag di njaboot na man soo ñëw njaboot lay doon rek man sama wax mooy man daal njaboot Cheikh Hadji Malick ñu ngi sama kanam bu ñu xasee teew amatuma leen di wax yàlla dogal na itam nag ci biir kër Cheikh Hadji Malick radiyallahu taala anhu man xaw ma ci góor xaw ma ci jigéen la ma ci xam rek mooy yëg naa ni kenn ku ci nekk borom cër la waaw nangu naa ñëpp seen cër waaw fas naa yéene nekk njaboot ci ñoom ñëpp xëy na loolu moo tax lu ñu cee ni bu sàggee ñëw bi ci des bu dee daayira Ansaar man naa wax ni tey ñi ko fondé woon man naa wax ni tey ñaar fi des carrément muy man ak président Alhaji Cissé ñi ci des ñëpp ñii toxu nañu ñii barakallahu waaye ña nga xam ne ñoo ko taxawal la daayira bi dafa yàgg bokk na ci daayira yi gën a yàgg ci Grand Yoff xanaa fi ñu toll moo ci mag ndax daayira bu 78 la ñu ko créé woon lu mu néew néew am na ñeenti kat ak benn ci ren kon 78 ak tey yàlla dogal na ña ca bokkoon di ay jigéen am na ñoo xam ne ñu ngi seen sët ñun ñi nga xam ne sax noo ko formé woon di ay góor kenn ku ci nekk te am nga sët
kon daayira bi yàgg na fii nu toll ci Grand booba jamono benn daayira bu nekk daayira jeune di xale ci Grand bi xaw ma ko fi bu taxaw dëgg-dëgg bu ansaar xaw ma ko fi waaw kon loolu bokk na ci xëy bi tax daayira bi gën a taxaw. macha allah fa la ñuy jaaree itam dugg ñu ngi doon waajal benn programme bu am solo xam naa jàpp ko ñu bis bu fixe waaye wax dëgg yàlla ñu ngi ci liggéey bu baax lan ngay defaree membres yi nga xam ne ñoo ci nekk yàkkamti nañ ko itam incha allah xam naa bëgg nañ sëriñ bi ñëw bu mënul ñëw itam ku ñu yewal ñu jël waaye daal incha allah yàkkamti nañ ko. waaw loolu day moom bokk na ci sax maa ngi ciy dox. yàlla dogal na bi nga xamee ni jokkoo naag rakku sëriñ bi dama ko wax ni ko daal bu doon ku woor la ba ngoon jot li muy soxla mooy bu dog jotee ndox mu dogee kooram mbaa tàngal ma fi mu toll nag ki woor fi mu toll dund suñu bëgg-bëgg yépp mooy yàlla dogal gis ak sëriñ bi muy Xaaji Maalik Si Maodo moo xam nag moom moo ne woon fekki ko moo xam dañuy xew-xew ba day am mu yabla ca ak ku mu nu yabalal waaw ku mu nu yabalal ndax wax naa barki démb ni dëgg la ku ñëw ci programme bi ko sant si mën naam teewunu waaye ñi fi nekk ñëpp tey ay njabootum lañu ku dul xalifa bi ak Pape Malick Sy ñi ci des ñëpp moo dul seen kilifa ndax moom ñii ñoo ko yilif moo tax ma ne bu doon sama sago nag bis bu programme bay am ku fay mën a ñëwet day fekk si moo la fa yebal loolu la mu yëg ni kat diw dem na fa ndax njaboot du gannaaw kilifaam loolu moo tax mu sonn ci di ci dox di ci wax xam ne na sëñ bi amul jot waaye ci biir ñàkk jotam la ñu fexe rek dogaan ka boobu bu nu mënee am loolu na am ko ci moom moo xam mooy ñëw wala mooy yónnee wala moo naan nee na ko fekk si ñu daal noo ko di ko déglu lu mu tëral ak ànd nañ ci macha allah lu mu tëral ànd nañ ci kon bu ko defee mi ngi noonu ñi nga xam ne ñoo tënku ci daayira boobu di suñu daayira ñu bàyyi ko xel bu baax xam ne daal wax dëgg yàlla kilifa yaa ngi ciy dox pour def tout liñ bëgg yëpp mu sotti bu ko defee ñu jàll ci sa diggante ak oustaz yi nu mel est-ce que léeg-léeg doo ci dégg oustaz Dieye daayira yëpp moo koy waxtaan nangam ak nangam sa diggante ak oustaz yi nu muy demee. waaw wax dëgg yàlla dégguma ci man grand bu mu jeex yëguma oustaz bu ma amal xaar ma yàlla. macha allah yëguma benn wékk bu ma amal xaar ma yàlla. macha allah ndax yàlla dogal na ñii fi nekk oustaz tey rawuma ci waaye maa ci mag. waaw rawuma ci waaye maa ci mag. yàlla dogal na loolu nag li may sàmm maa ngi sàmm buggum mukk muy am xaar ma yàlla ku ma ko ci amoon sama diggante yow sax danaa sol sama dàll réglé ko ba mu sedd te ñu bëgg du si jot. macha allah kon bu dee woykat ko saalika bu dee oustaz ka saalika ndax même ku ci xëy na xam nga def njuumte sax am na nu muy demee danaa ko waxtaan ak yow sàkkoot yow nga waxtaan ko man waaw sàkkoot nga waxtaan ko man damay faral di wax ni man daal même bu ma toogee ci daayira waxtaan te ju la ma waxtaan xëy na njuumte am na ca ku ko mën defaral waaw bu dee masala lañ ma laaj yàlla dogal masala mun ma ko tontu ku fa nekk oustaz doonte sax doo oustaz waaye ngay membre daayira ndax am na ci oustaz yoo xam ni am na daayira yoo xam ne ña fa nekk ñoo yor oustaz yi ndax dañu gëstu ba toog door ñëw nekk membre daayira kon ne yow mi oustaz bu la lay dimbali mooy bul rëy bu ñu la laajee masala te nga mën ko tontu soo ko moom tontu nga xam ne Ismaayil mii kat masala bii ñu ko laaj moom moo la ci raw ñu koy Ismaayil tontu loolu sa sag la moo gën bëlëf mu dem waaye daal aw ma yëguma benn oustaz ci biir xaar Grand Yoff ak li ko wër bu ma amal xaar ma yàlla yëguma benn waykat ci Grand ak li ko wër bu ma amal xaar ma yàlla ñaan ma ko yàlla. waaw macha allah loolu am na solo kon bu ko defee mbokk yi mi ngi noonu kon mi ngi noonu ba tey mbokk yi mu nekk seen émission yoo xam mooy Daara Habibi kon oustaz ku ñëw daayira lu tolloo macha allah fanweeri at ba lu ko ëpp daayira ngeen daan dem bu njëkk ba daayira yi ngeen daan gis membre yi ngeen daan gis ak léegi daayira yi ngay gis xale yi jigéen ñi ñëwee daayira xale yu ndaw yi ni ñuy ñëwee daayira wax dëgg yàlla ku ne xam na ni bokkul boobu changement loo ci wax. waaw boobu day li ma ciy wax mooy daayira moom dëgg la xëy na pas-pas yi rek mooy wuute pas-pas yi mooy wuute am na ñoo xam ne comme ni ma ko waxee moo ci nekk am na koo xam ne bi mu ñëw daayira avant muy bokk ci daayira bi xool na ba gis daayira bi ba gis lu ko doy damay wax ni mbooloo mun a doon bala nga cay bokk fexeel ba xool mbooloo xool ña ko saytu ña ko jiite ba xam ànd ak ñoom doy na la wala am ñoom doy la loolu lu am solo la
ndax bu fekkee da nga ñëw mbooloo mi nga gis rek ñëw ci damay faral di wax ne ñaar dafa am gis nga gis bëgg yàlla moo ko def Ismaïl yàlla moo leen gis ni te bëgg ko waaye nga miin ko bañ ko nag comme ci jukkoo kon mbooloo bu mu doon war nga ko mën a seetlu ba gis ci lu la doy nga door ci dugg ki nga xam ne nag li ko tax a bëgg li ko tax a jug mooy defaru kooku bu gisee fu mu mën a defaroo xaar naa su ci duggee pas-pasam doy yokk ki nga xam ne nag passe-temps la ko def ndax itam nit ñi voilà ku ne xaalis gis nga yonent bi sax bi ñuy gàddaay dem Madina am na koo xam ne ba muy gàddaay yonent bi taxoon gàddaay loolu itam ba tey am ci daayira yi am na koo xam ne xëy na bëgg lii ba tuuti mën na ko tax bokk daayira waaye na muy doxale ak ne daayira ba doxal du nekk benn am na ci góor ñi am na ci jigéen ñi moom laay faral di wax ni jóge ci daayira mel ne marché bu tas kooku itam baaxul war na même bu ñu jógee daayira dal ga woon ci daayira bi yii ga woon ci daayira ba war nañ ko mën a sàmm jigéen ñi nañu ànd dox la ñuy dox góor ñi ànd dox la ñuy dox waaye jóge ci daayira nga gis ñaari membre yoo xam ne muy jigéen di góor xaw a ànd ñaar melokaan goo xam ni buy ne daayira lañ jóge doo ko gëm te bu jëkkëram du jabaram te buñ nekkee ci daayira bu daayira xamee guddi ñu naan gaaw suba damay jàngi temps bi lañu waxoon te bu jeexee ñu taxawaat ñu taxawaat ci kër yi ñenn ñi sax tàggoo daayira ba pare ñu dem daayira am na ñoo xam dañuy tàggoo daayira am na si ñoo xam ne xaw nañoo muus tuuti ndax daañu xam ne daayira bi 9 heures lay commencé au plus tard dana jeex 11 heures demi diggante boobu mën nañu dox lu ñuy dox ba heure bi ñu duggaat seen kër dana fekk heure daayira bi tas yaay dem naa daayira ba ñëw fekk mën naam sax daayira bi gisu la waaw daayira bi gisu la waaw gis am na ci góor ñoo xam ne tam comme ni ma ko waxee man dama ko waxee daal kii sàmm nit ñi yaa war a jiitu ca yoon wax waaye li sàmm ba pare waññeeku nag xaw a dëng boo baaxut te loolu bari na ci góor yi daayira yoo xam ne noonu lañu mel yooyu itam baaxut xam nga man di sama moroom dama koy faral di wax waykat yi nga xam ne ñoom laay invité fii léeg-léeg itam ñoom ñi nga xam ne ñooy waykat yi dañuy comportement moo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko ma ñuy tagg Seydi Hadji Malick ma ñuy sukkandiku bëgg ko ba pare ñëw taxaw ci kanamu nit ñi di def façon boo xam ne itam bu leen fa sëriñ ba fekkoon mën naa ne dana leen arrêté loolu itam dox waaw loolu itam jar naa xoolaat loolu moom li tax moo ci nekk ndax xam nga barki dem wax naa man ne mag ñi li ñu bind ku ko nettalee ni ko mag ñi nettalee dana dugg ci xol ya te loo ci am lew na la doom ndax Cheikh Hadji Malick gis ne bi mu tëggante bul ma wax madaxna al Mustafa masnan ajiban li yaxfir li xafuur bi yow di tagg yi ma tagg moom Cheikh Hadji Malick tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag jublu mu ci lu dul rek su ëllëg yàlla rusi ma loolu na barke yonent bi kon nag kon kuy nettali wax jooju war nga ànd ak bokk na ci daayira mooy kii dem yóbbaale njàpp dem daayira yóbbaale njàpp ndax nit ki boo yóbbaale njàpp war na mën a sàmmoonteeg loo xam ne du yàq njàppam waaw ci biir daayira li nga ko wax moo ci nekk xam nga ñëw ci daayira jigéen ñi toog nga gis jigéen ñi góor ñi nuyoo joxantey loxo kooku itam daayira waaw du daayira ndax kenn ku nekk war nga mën a yar sa bopp ba bu dee góor nag bu jox góor ñi loxo su dee jigéen la jox jigéen ñi loxo jigéen góor daal ci wàllu joxante loxo asalaamaaleykum waaleykum salaam bëri na ci léegi da ngay dégg ñu naan dañoo miinanteeg affaire yooyu jàppewul ko muy dara ngeen caaxaan bi jàpp nañ ko muy dara dañoo faral di wax ne man am na ku ma ci ma soxtaan ma ne ko am na loo xam ne kenn du ko layal ndax li sang bi addu sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji la daganul nga jël sa loxo jox ko téye xalu safara ci sa loxo nëkk ba mu sedd ci sa loxo li muy metti nee na loolu moo nga sedd jox jigéen joo daganul loxo waaw te sunu maam ji baax di maam Abdul Aziz Alaaji Abdul Aziz wax na ñëpp dégg ci mujj dundam bi mu demee ba xaw a mag nga xam ne bis bi neexatul wax na ay njabootu yu jigéen ni leen bés bu ngeen ànd teeg seeni copines yi su ngeen ñëwee bu leen ma jox loxo ndax mën ngeen ma jox loxo ñu jox ma loxo te fekk waroon sama digg ak ñoom kon gis nga ki sàmmante loolu bay sàmmanteeg njabootam bu leen ñeneen raxee bu ñu ko jox loxo ndax ñooñu mën na ko jox loxo mu joxante waru leen kon te daan na wax ni li yàlla bëggul Cheikh Hadji Malick ak njabootam ak kenn la ci yow koo ko defee yaa ko def waaye mënoo ko layal kon daal man damay faral wax daayira daal wante ko ci sunna waaw day wante ko ci sunna mooy
nekk ci melokaan boo xam ne daal bu la fa kilifa ga fekkee mbaa mu gis la mbaa keneen ku dul kilifa ga bu la gisee du la xeeb ndax nit ñi kenn moomu leen dangay gis koo xamee ni dana ñëw ci daayira seetaan moo ko fi indi waaye ci biir loola dana ci gis yenn comportement yoo xam ne dana xam ni ñu lay nekk dëgguñ ci ndax ki dëggu ci biir yoo mën a xam ki ci dëggul yoo mën a xam loolu daal mooy macha allah ki ci dëgg yoo mën naa xam ki ci dëggul yoo mën naa xam am na solo lool macha allah waxtaan bi neex na tabarakallahu waaye itam ñu gis léeg-léeg li ñuy ñëw daayira nga naan démb dama demoon waalo dama demoon nii côté waalo bëri nga fay tànk dafa nekk dëkk cosaan ba wala waaw waalo mooy suñu cosaan ndax man sama wàllu yaay ak sama wàllu baay yëpp waalo la macha allah waaw sama wàllu yaay sama wàllu cosaan waalo la xëy na bu dee ci wàllu sant yi moom jéey moom fu ko waay gis ci Sénégal xam ne cosaan mooy Ganjool waaye nag ci wàllu cosaan yaay ak baay yëpp ci waalo la ba tax na bari nañ comme bokk yaa fa nekk daa fa dem ay gàmmu ya nga gàmmu ak ya nga xam ne sax gàmmu woo ko ñoo yem ci yow ndax comme ni ngay xew la ñu wuy si la yow itam bu ñu xew da nga di wuy si loolu mooy tax suñu tànk bari waalo moo xam xew-xewu jàmm moo xam xew-xewu safaan lu nu fa yëg te man dem daal dana fay dem ndax mooy suñu cosaan ci ndey mooy suñu cosaan ci baay tey jii bu ñu jigoon Dakar tey foofu lañ bëgg a dëkk waaw lañ bëgg a dëkk bu fekkoon yàlla dogante ñu génn Dakar ñu génn na fi waaw loolu jëm yéen nag fa nga xamante bu ñu génnee fa la jëm barakallah bu yeboo rek bañ koy sàggane ndax yonent bi dafa wax ne hubbul watan min al iman waaw nit dafa bëgg réewam maa ngi wax ci benn bis ma koy wax ma ne gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy gàddaay départ Makkatal Mukarram dëgmal Madina mu ñëwee ci xonte mi ba ñu indi gëléem yi ba ñu war gëléem yi moom Abubakar Siddiq bi ñu doxalee tuuti la sang bi wàññi gëléemam jubluwaat màkk ni yàlla maa ngi dem dëkk bu ma sopp ngi nii dëkk bu ma bëgg ngi nii waaye nag si ndigal ci laay demee yàlla nag ma dimbali ba ni ma soppoon màkk bëggee ko màkk yàlla nag ma dimbali ba ma bëgg loolu Madina gëm a jëm kon dëkk ba mu juddoo moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam ko réy na ci moom moo tax nit du sàggane dëkkam danañ gis nit nga ne ko foo dëkk mu naan noo defe naa ci mag ñi dëkk sax béer même boo fa demul fi xel bi xam sa dëkk daa wax dëgg yàlla day dëkk juddoo mu fa waaye sama waajur dëkk sàngam la ñu dëkk loolu am solo gar naa dégg waaw loolu daal mooy suñu tànk ci waalo ba tax na bërki ne ko lu ñu fa dëggi te duñ fa doyal nag waaw mu duñ fa doyal macha allah tabarakallahu looy wax xale yi ñi nga xam ne ñooy yëngu ci yu ñu mel muy oustaz muy waykat ba ci membre bay jógee sax dafa dem ci baatu Cheikh Sidi Hadji Malick waaw li ma ngi bëgg a wax daal mooy Cheikh Hadji Malick danaay faral di wax am na benn waykat am na lu waykat yi di way mu yaatu lool ñàkk a caaxaan tax kenn duñu yàgg ba ñu koy wax boobu nekkul xalifa moom sëñ Bay Si Mansour tey ji mooy xelu général Tidiane damay faral di wax ne comme ñàkk a caaxaan moo tax kenn yebunu wax dëgg yàlla nit war na am bu yitte war am njub ngoo xam ne kenn du ko yàpp jaare ko ci ñun ndax bu la kilifa defalee loo xam ne kenn du la yàpp ndax taxawaayu kilifa bi foo taxaw ne kenn duñu waaw yow may njaboot nag war nga nekk koo xamee ne yow foo taxaw kenn du yàpp kilifa ba ndax diwee sama kilifa am na loo xam ne boo ko melee diwee sama kilifa ku ko diggal est-ce que loolu jàpp na waaye am na melokaan yoo xam ne boo ko melee ñu diwee sama kilifa damay faral di wax ni ku ko dégg daa xam ne du si kilifa xam ne suñu benn mag bu baax bu ñuy wax Serigne Babacar Guèye rahmatullahi alayhi daan na wax ni képp ko dem Tiwaawal gàll fa tiir nee na yaa añ tiir bi yóbbaale ko sa Tiwaawal waaye Cheikh Hadji Malick meew mu weex tàll la la jox mooy dañu wax ni que Cheikh Hadji Malick daal ku ñu dafa diggu di ku mu doon yaa ko ci def waaye Maodo li ko taxoon a jóg mooy ànd ak nit ñi jëm ci wàllu yàlla mbir mi daal Cheikh Hadji Malick ñeewul dem leen tool toog ci kër gi Cheikh Hadji Malick dafa ne kaay leen dem ca tool bi ma ànd ngeen di bay su fekkee ne sama mbay rafetul ngeen wax ma ko seen mbay ñaari ma wax la ko kooku waye fa ma tax waaye xam ne ne moom mbay rafet na moo tax Cheikh Samba Yacine ba mu koy tagg dafa ni ka njool faama jaxaay du la tiim di xaajooy si waaw di la jaxaay waaye nag dañu naan njool faama jaxaay loo tee di xaaj lii jaxaay la ñuy wax ne picc yëpp jaxaay di gën féete kaw maanaam autor bi mu yegg ci naaw benn picc du fa yegg Cheikh Samba Yacine nag jël Cheikh Hadji Malick meral ko comme jaxaay maanaam li sëriñ si bare moo yëg ni ko amul benn sëriñ bu la du mu féete kaw ndax waaw moo ko tax mu ni ko njool faama jaxaay du la tiim di xaacooy si lëmbee Sénégal
yaa wane loolu diine dem na ba ci biir wax ja mu naan su lëkkoon teeg li may bañ góor gi mere may si dinaa xeeb diine réew mi seen waare Cheikh Hadj Malick moo bëggul ko xeeb kenn mu ne waaye bu wëltëg loolu nee na ñi fiy waare ak seenu diine ndax bu ma xoolee jàngalu Cheikh Hadj Malick su ma xoolee diine Cheikh Hadj Malick danaa xeeb jàngale yëpp su ma xoolee diine danaa xeeb diine yëpp waaye nag bañ may Maodo mere moo tax waaye bu wëltu loolu li mu mag jo li ñu wax naan ku war ñay ba wàcc ko doo wàcc mu tuuti amul kenn ku jëflante Cheikh Hadj Malick ba xëy mu libéré la te doo yëg ni ki nga jëflanteel gannaaw Cheikh Tidiane Chérif gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu waxoon ni kat Cheikh laa nekk ci tarixam waaye maamu laay roy xulafaa arba ëllëg fu ñu taxaw man Maodo Fassane yi la juróomeel yitte rek leen ko may te maa ngi ci yoon ma wallaahi mooy Cheikh Hadj Malick radiyallaahu taala nu bëgg a defee ko koy Seydi Hadj Malick ba mu fi jógee lay xam ne xale yi itam gëm boppam am na ci solo ndax Seydi Hadj Malick bu mu fiy jógee Serigne Babacar taxut mu bari at waaye tabaarakallaahu taxawaayam jomam daanaka mën nañ ne moo tax ñuy dégg léegi ba tey liggéey Cheikh Seydi Hadj Malick wallaay waaw ndax xam nga mag ñi damay faral di wax ni nit ku nekk war na préparer ndoonam bu jógewu fi Cheikh Hadj Malick préparer na ndoonam ndax Cheikh Sëñ Babacar du taawam Sëñ Babacar Si moo ñetteelu doomu Cheikh Hadj Malick ndax Seydou soxna Fatimatu Si mooy taawu Cheikh Hadj Malick Seydou Ahmed Si topp ca moo demoon ci guerre Sëñ Babacar doon ñëw waaye nag bi muy avant muy génn àdduna formé na Sëñ Babacar ndax miin nañ ci wax ni Sëñ Babacar nee na doon naa Maodo juróom-ñaari at te jógewu fi waaw doon naa Maodo juróom-ñaari at te jógewu fi kon bi muy woo si xaj Sëñ Babacar ne ko li ma yor ko seeni boroom ñooñu yow lañu ci yow lañu ko doy nga leen ci muy danaa ko nangu ci charte mu ne ko ci charte mu ne ko ban charte mu ne ko li fee ma fay nekk kenn du ma xam waaw moo tax Sëñ Babacar nekk na bu jóge fi kenn xamu ko waaw ko wala dégg nga xam ne Sëñ Babacar ne la xam na ci aslëf waaye Sëñ Babacar kenn xamu ko bi si xaj may di génn àdduna 37 ans la am te mag ñi nee naa la mag Maodo yàlla dogal na mag ñu mu formé ñoom ñëpp am nañu ni formation Maodo dëgg moo ko defee njaar mi waaw mu def ko markasul ilmi wa taaruf formation boobu nga am na wax ni Maodo lal na maa lu wasifu ci njaar mi la wër malaan ma nekk na juróom-benn fukki mag ak juróom-benn li mu Allah ba mu fa jógee mu ñëw jag saw ñooñu Maodo defar kenn ku nekk Maodo mu sotti nga am na ñoo xam ñoom ak Maodo am na ñoo xam ñoom ak Cheikh Hadj Malick ci ay at kon xam nga ñooñu mën nañu jur Sëñ Babacar waaye nag yàlla dogal na préparé na Sëñ Babacar ci wàllu xam-xam waaye ci wàllu ful damay wax ne xam-xam yéemewul lii yéeme mooy njub Sëñ Babacar ñëpp xam ne am na xam-xam waaye li mu rawi nit ñi mooy jub waaw mooy njub booba ca la sàmmoo woon ba kenn mosu ko indi affaire tappale waaw da ngay dégg ñaar ñi jubal ñoo xam Sëñ Babacar déedéet Sëñ Babacar coow la fi nekk ki jubal dab la ñuy wax waaye ki dëng te bëgg jub bu ñëwee Sëñ Babacar jub Sëñ Babacar loolu la wuutoo Cheikh Hadj Malick ci xam-xam wuuti ko ci ful ñi nga xam ne Cheikh Hadj Malick am na leen ni ay njabootam ñoom ñëpp kenn ku ca nekk defoon Sëñ Babacar mag mais lan ko defal wujur ko ko defoon ndax taxaw bu mu ne taxaw macha allah tabarakallahu mbokk yi noonu waxtaan wi neex na waaye heure bi macha allah xaw nañoo dab bu ko defee ñu amoon gan gi nga xam ne moom mooy oustaz Madické Dieye nga xam ne wax dëgg yàlla kanam yi ràññee nañ ko muy ku baax di ko lawet di ko disponible jotaay bi waral na ko bu ko neexoon buñ ko woowee mën a du ñëw waaye tabarakallah wax dëgg yàlla bana lépp lu mu doon def ñëw teew pour laay biir nit ñi laay biir njaboot gi comme ni mu koy defee ci daayira yi tabarakallahu muy koo xam ne itam wax dëgg yàlla ku baax la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bokk na ci ñi gën a tax ñu ñemee daayira ba nga xam ne mooy daayiratul ansaaru diin tabarakallahu ñoom itam ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di nuyu président tabarakallahu di ko ziar bu baax ñoom Mansour wa tabarakallahu ña fay tagg yéen tamit ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar kon bu ko defee balaa ñoo tëj oustaz lan mooy tàggatoo bi kàddu gi. waaw tàggatoo bi day xanaa di la gërëm sëñ Ismaïl ñu ngi la gërëm bu baax a baax ndax nun mënatul la gërëm dañoo ñaan yàlla lépp lu yàlla lu am ci xew leen ko bokk yow amiin yàlla ndax li nu boole moo ëpp lu tàqale ndax li nu boole mooy pas-pas barakallahu yàlla dogal daayir bi aju ci ko Cheikh Hadj Malick Sy Cheikh Hadj Malick di sa wasiila nga ñëw jox ko ci loolu la yaakaar da nga gis ci Cheikh Hadj Malick ba jox ko sa bopp ci wàllu yàlla yëg ni daayir bi daayiraam la ba nga ñëw bokk ci
yaakaar jooju yàlla mu tas amiin yaa rabbi. yàlla yàlla dimbaluñ ci tànk ci jub amiin yaa rabbi. ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan ne kër gi yàlla na yàlla yokk ko amiin. sa taxawaay yàlla na yàlla yokk ndax taali bi dama wax ne fu mu nekk sagu taali bi yëpp la dëgg la. waaw sa mbokkum taali bi fu mu nekk ñaanal ko fa yiw ñaanal ko fa xéewal ndax fu mu nekk sagu daara la dëgg la. kon ñu bañ baxale ni da nga nekk ci rajo bi déedéet waaye nitu daara nga comme ñëpp doomu soxna nga comme ñëpp wàccee sa bopp moo tax kon ñu ngi lay sant la gërëm di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa jàmm xanaa rek di ci fàttali ñëpp rek sunu daayira bi nga xam ni moom la ñu am suba macha allah ci wàllu Grand Yoff waaw ñu ngi ciy invité ñëpp macha allah jërëjëf jërëjëf kon bu ko defee Oustaz kontaan nañ bu baax mbokk yi daayira baa ngi noonu na ci ñëpp daje incha allah suba la ca Lambi séeréer mbokk yi bu ko defee mi ngi noonu ñu amoon Daaru Habib amoon tey gan bu mag muy Oustaz Madické Dieye tabarakallahu muy ko baax comme ni ko waxee sànq di ko ñaanal bu baax li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi tabarakallahu mi ngi noonu mu nekkoon émission Daaru Habib ngi àndoog seen mbokk Ismaïl Ndaw ku ko seetaan muy Oustaz muy takkatu Yonent bi boo bëggee ñu dalal la nga woote ci 78 106 61 06 incha allah rabbi laaj la dalal fii nga feeñal sa yéene ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi bu ko defee mi ngi noonu am ba am jeexam say mbokk ca gën ñàkk ba ñàkk jeex ñàkk bakkaar ca gën bëgg ba bëgg jeex bëgg Seydina Muhammad sallallahu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf jërëjëf macha allah